aca top 5 ngi noonu top 5 moo war a daje ki nga xamante ne mooy junior ndeysaan xale yaa ngi wàccal ci suuf waa Ngaamu Ndeye waa Njarno Rimao Boox Seew Nderet Mbafay Ñañaar Boox ñëpp maa leen nuyu di nuyu waa Xombol baax di nuyu waa Njéegu ñoom ñaari nuyu waa Njéegu yëpp maa leen nuyu ñun sama yaay bi nekk Njéegu maa ngi koy woo ko baax a baax nuyu waa Garaam yi bu ma jógee waa Garaam yi maa ngi woo ci combat waa Baliye Treize waa Baraade bi waa Mbaane waa Mafia du 37 bi xam nga waaw. ah daa bëri wax. waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla di sant suñu ñaari waay yi. di sant képp ku fi teew di la ñaanal jàmm itam di la saa. waaye déglu leen yéen leen ci ginnaaw déglu leen. di sant ñëpp daal maanaam di sant ki ñu tuddee lamb ji ak promoteur bi bu ko neexoon lii lépp daal xam nga ndax yàgg nañ fi di wut combat amuñu combat yàlla dogal Top 5 jël ko man maa ngi koy ñaanal jàmm di ko saako ci moom di ko xamal leen nag moom lu mu yaakaar ba tax mu jël combat bi wallaahi ñëw na. billaahi toog maa ko daal xeex maa ko fi doole. Lamine moom xale laa xale bu ndaw koo bës soow jël parce que alxuraan yi kii nee naa ko bu suur baa dinaa la neexal jéem neexal la si rek bësal bi arnaaj bi da koy dam da koy dam kii taxumaa jóg te dañ maa yónni yaakam te mu xale laa kii nee naa ko xaalis lamb bi yoon ñu foofu rek ana ay mbokk ñu ci dugal rek mooy loolu mais bu suur baa kii day tëdd dinaa ko duma dinaa ko daal non kii man naa borom Top 5 wala borom ñaari dëkk yi borom ci di jàppataan borom ñu dëgg la borom gën dëkk yi ñu dee teew xam nga problème mooy lan ñu dëgg la micro ngay wax dafa neex kii daa jóge ci defet te man yoon bi ma nee kii moo may fayal maa ngi ci 4 combats di yóotu nekk ci victoire 5e bi ci kàddu na yàlla am problème mooy lan Top 5 man nawloo ma ko waa maanaam ba xam nga lu la li mbër di jaay maa ko Top maa ko fi sañ-sañ Top maa ko fi doole parce que alxuraan dama nekk ci nekk di tookandane ay baat ak am sa kii ak sa passe non non man dina dëgg loolu kii nii li mu yaakaar bu def doog man naa ko daan pare mu doo comprendre billahi dama xamul muy bërël moom ci 4 combats man maa ngi ci 5 combats 4 victoires benn défaite bii sama mooy sama 6e combat te dama koy daan bu soobee yàlla waaw moo tax ma bëgg a xam leen comme ma ñëw tool ay victoire te moom ñam na defet te man xaw ma defet léegi kay dama bàyyi ma dem man moom sama victoire kii bu suufaa dinaa ko duma dinaa ko daan bu xeexee dina ko may jàngal bëre man ku toog ci ginnaaw alburi doo ragal maa ngi koy ñaanal yàlla may ko lan ci combat dinaa ko duma dinaa ko daan di woo nag léegi la wax ci pétro bi nga soxla non kontaan ci rek kontaan nañ ci trop xam nga di ko ñaanal li mu bëgg ni yàlla saa borom jàppale xam nga di ko ñaanal xam nga bu am ay échantillons yu bari xam nga di woo ñëpp nag di woo waa Bawol di woo monsieur le maire xam nga Djibi Diaw ak monsieur le maire Ahmed Gueye di woo sama bàjjen bi nag waa Fatick waa Thiadiaye xam nga di woo ñëpp di woo waa Karame di nag bu baax a baax combat dañ ko war a jàpp ak ñu ko ñaan xam nga am na càmm dama nga sax Lamine damay woo sama mbokku doxatal sareet yi waa Mafia Alikoor bi ñëpp dama leen di woo bu suuf xeet am solo man bu tawtee sareet yëpp ay ñëw xam nga dinaa la duma dinaa la daan boo gërëm duma la boo xeexal ma daan merci Top 5 waaw encore une fois nag ñuy sant ak ko xam maanaam fi ñu def comme foore vraiment pétrole fela ñoo koy sant di ko gërëm ndax wax dëgg yàlla ñun amuñu fayam ndax bu ko neexoon yi yëpp du am dañuy ñëw ñu sol ñu yëre toog signature ñi bi dara do xew quoi ñoo koy sant itam di ko gërëm di ko ñaanal nag li mu bëgg ci xolam moom moo ko xam yàlla na ko yàlla defal ci barke Seydina Mohamed ci daraje Serigne Babacar ci mooy yaakaar di ko ñaanal daal jaamu ju law saa su ne di bëgg xamante ni waa Morolan bi yaa wala aw ma seen fay ñoom dañ ciy jàpp tout le temps am combat ñàkk am combat barke alxuraan waa Mafia gétt gi ñoom aw ma seen fay di dégg sama grand aar bi ma àndal grand Ahmed wallahi azim dañuy sonn ci man guddeeg bëccëg xam nga du ma bëgg suba ba ngoon ñooy ci kon du ma ñëw ba fii nii tey jii nii ma nekk ci yoon heure bi nii may taxaw ak Top 5 xam nga di bëgg nekk xam nga monsieur le maire Yves Lamine Sy jàpp na ci di bëgg itam waa Gétto waa ginnaaw raaj yi jugee di leen jox seen waajuwaay di leen ñaanal jàmm di ko saak fi ñoom dinaan Top 5 nag na dalal xelam ndax xam naa ni man kenn du fayee bor ci moom waaw di nuyu sama doomu ndey Fallou sama ñaari Fallou xam nga ak gars yi ma ànd
Ibrahima xam nga sonn na ci combat. jërëjëf bële kanam. yee xam nga bàyyi ko mu wax ba jeexal ndax xam naa ne jour ba incha allah du wax. Massa waaw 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 waaw. jërëjëf nekk ci TV